ñun ma waxal ma wax instant yii nag dafa nekk mois boo xam ne dañu war a wax staff bi seen dernière réunion bi ñu def ñu xamal ma ni dama war a wax dama war a génn adresse ay paroles yoo xamante ni dafa bëri ñu mu concerné ñu wan ni ma da nga war a génn wax moo tax ñu naa woo Lamine wax wala ma woo për bu rafet wax mais dafay des te ku ne mën na gis boppam moo dama ne naa woowandoo gars yëpp rek mu doon benn wax ku nekk gis ci li ñu ci war a gis di nuyu suñu doyen suñu mag suñu lépp mu Ibakan bu suñu làmb ñu ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay waaw di wax ne nag waxtaan bi fenn rek la boo gisee ñu woote fu ñuy commencé moo dafa am ci lu ma jugee muy sama combat ak Tapha Tine ma koy nuyu de passage di ko félicité di ko wax ne làmb noonu la di ñaan ndam di jikko parce que ñu ñëpp ñoo bokk gaal gi te dañoo war a fexe gaal gi di jëm kanam rek mais pas mu dellu ginnaaw bëre naa ak moom ñu gis li ci xew yëpp ma am ci blessure ci biir làmb ji bëre ko ngor fula ak fayda ba yàlla def li mu def waaye lu may njëkk a def rek mooy di ci jéggalu suma staff parce que après wax bu nekk teg nañ ko seen kaw le fait que tamit ñoom li ñu leen teg seen kaw yëpp man la lu tax mu nekk man mooy man maa am blessure ci biir làmb ji génn ma wane ko mën nëbbu ko bëreeg moom ba mu jeex ba li ma ci fekk ma ci ñii ñu jël course bi teg ko wax ji ñii ñu jël sama papa teg ko wax ji ñii ñu jël père Bourane teg ko wax ci waaye yooyu yëpp di leen wax ni man la maa ngi jégalu bu baax suma staff yi di leen baalu àq xam ni làmb affaire de deret la affaire de sidit la te affaire de mbër la am na fu muy toll da ngay topp sa deret topp sa sidit topp sa affaire u xale parce que loolu làmb loolu la moo tax mënuñu woon gi arrêté di wax ni dañoo gaañ ci combat waaye dañ ko continuer mais ñu xam ne tamit ñëwuñu pour wax ne dañu gaañu après pour sarteel victoire Tapha Tine suñu borom may na ko ndam ci kaw Boy Niang amul benn problème sarteel luñu ko mais nag bu ñu gaañoo ci làmb bu ñu pare il faut ñu wan ni dañu gaañu wax ko dem seen marché seen bu xool ñu xamal ñu dañu gaañu ñu yab ñu auto sapeur bi ñu dem ñu confirmer ne dañu gaañu dañu am ñaari fracture su ñaari baram mais loolu nag nekkul dañoo génn loolu pour sarteel Boy Niang mbër la boo xam ne war na mën a daan gaay yi tam war nañu ko mën a daan parce que làmb la ñoo ko sekk amul benn problème ñu ngi koy féliciter suñu frère Tapha Tine di ko ñaanal jàmm ak yeneen mbër yëpp côté boobu ci lu ñu génne foofu la ñu mën a wax man la Tapha Tine nag lu tax du ma ci yaatal mooy promoteur bi daf ñu wax ni dañu am dernier face à face donc kon contrat bi jeexagul ñu koy ñaax moom tamit ñun ay nawleem lañu te bëre nañ ba pare te mi ngi bëgg a yàgg li mu war ak ñun mu def ko rek parce que ñun tamit li ñu war ak mu def nañ ko préparé Boy Niang Tapha Tine combat bi def 2 ans dañu yor yëpp ñu def ko ci donc bu ñu paree moom warul chercher de midi à 3 heures na def lu mu war a def ak ñun mu jàpp signature bi jox gars yi seen xaalis muy man muy Tapha Tine parce que dañu am ay mbokk ay soutien de famille lañu loolu moom maa ngi ko koy lancé bu baax a baax leneen li mooy ma am fi ma jëm muy suma diggante ak Balla Gaye foo ma tudd turam parce que son contrat moo ñu boole maa moom moo ñu tënk muy Gaston Production donc damay am sanction ñu jaar ci turam directement ñu taxaw seen Gaston Production muy suñu papa Gaston woo ñu këram taxawal suñu combat Gaston ba muy taxawal suñu combat man maa ngi ci combat man ba muy taxawal suñu combat tamit moom mi ngi ci combat père Gaston woo ñu ci négociation ak staff bi ñu mu war a waxal ñu wan ne ko Boy Niang dafa nekk ci combat mu xamal ñun loolu intéressé wu ma nekk ci combat bañ a nekk ci combat daanu lu mu bëgg yàgg baal après ngeen bëre ñu ne ko amul benn problème mu waxtaan ak gars yi ci kase mu trouvé kase boo gisee nag ma génnee di wax nii mooy dañ ma waxloo sinon damay toog sama ruk ko ñëpp xam nañ Boy Niang nekkul mbër boo xamante ni chaque jour benn site ñëw ma wax sax doxewu ma noonu da ngeen ni doon sama nawle ma war di wax ak yéen mais su ma waree wax rek laay wax waaye lu fees moom dafay tuuru Gaston woo ñu këram ñu toog waxtaan trouvé temps d'entente signé ay contrat papier ma si sama ménage signé muy père Bourane jox Gaston signé jox ñu muy suñu papa Gaston ñoom tamit ñu def noonu Gaston ci ay kàddu mu wax ñu oralement ne Balla Gaye dafa war a bëri ak Bombardier yow da nga war a bëri ak Tapha Tine boo dem pare ngeen bëri boobu buñ juumul ñu ñëpp ay nit làmb lan te kenn mun fee wax sa moom lu amul boobu Balla amul benn combat la am muy moog Bombardier man tamit benn combat la amoon muy maag Tapha Tine mu wan ni boo leen paree yi ñaarey bëre foofu suñu staff professionnalisme laaj nañ ko ñu kañ lañ war a bëre mu ne leen jox date
parce que Pape Thialis joxagu leen date Pape Thialis bu leen waxoon suba date bi ngeen di bëre ma wax la ak Balla Gaye date bi ngeen di bëre ñu ne ko amul benn problème comme ñu ngi déglu làmb ji daw quand Balla Gaye nag depuis bañ jotee sama avance lu bari xew na fi mais ba léegi déggoo boo ñaa wax génn nañ fi ma nekk sama préparation combat ñu ne dañ may déstabiliser génn wax daal ne boo ñaa bu daanul duñ bëreeg moom bu daanee ñu bëreeg moom staff bi toog réunion ma ne gars amul wax dañ nekk suñu biir rek li ñu tax a jóg nañ ci nekk amul wax parce que tontu moom da ngay bàyyi ba tontu ci safee ñu continuer chaque jour ñoom ñu nekk ci débat boobu di ñu déstabiliser di ñu waxal ma bëre ak Tapha Tine suñu boom def Tapha Tine gagné ma par avertissement ñu commencé xaar ñu sax ni gars yi ñibbi ci stade bi lañ commencé ak seeni sinap kat wax li ñu bëgg a wax dootuñu bëre ak moom jeex na c'est fini kii du mbër wax li yaa na wër rond-point ak wax dinañu wax ba léegi yéen ñëpp ngeen mën a seere boo ñaar déggoo leen ko mu wax ma nekk sama ruq yàlla nag suñu boom dafa mën àtte nit ki moom bu la fayee sa bor nga mer li nga leble moo neexul suñ borom àtte ñoom ñu bëre def pire que daanu boo ñaar sax yaa ngi dégg ñëw ñu daal leen ci géew bi mën naa wax sax ñu daal leen 3 fois ci journée bi daan la ci géew bi daan la nga jaaxaan daan la par avertissement nga dem CNG ñu daanal la boobu ba léegi gisoo boo ñaar tamit génn wax dara ba léegi ñu ngi suñu yokku toog waaye nag xam nga làmb dafay dox ñun boo gisee ñu wax sax yooyu wax loo wuñu après dañ déggaat yeneen tamit ba léegi ñoom bàyyeeguñu ñu dégg ñoom ñu def ay sotti daan na Balla Gaye Gris Bordeaux lay bëree avant muy bëree Boy Niang war a Boy Niang dafay xaar ba ñu Balla Gaye bëree adversaire yi ñu war a bëri soo ko bëree ñu gis ci nag xam nga làmb yaatuwul gis ci ay wax yoo xam ne yegg si ne ba ñun donc nag bu yegg see ñun dañuy jël suñu matukaay du Boy Niang mooy jël matukaay mais estafam mooy jël matukaayam ñu jël suñu matukaay toog réunion génn ma pour ma wax li ma war a wax de fait que ñoom nu ñu gisee affaire yi sawaruñ pour bëre ak man mais ñun waa kër Boy Niang tamit dañ leen di wax nii par rapport ak suñu réunion ak bu ñu toog waxtaan lépp ñoom bu ñu wutee dara rek ñun yombalal na leen ko pour ñu xam ko tey Balla Gaye bu fekkee dafa bëre Gris Bordeaux man Boy Niang du ma bëreet ak moom dafay bëre Gris Bordeaux pare bëre Eumeu Sène si ñaar adversaire wala mut ku mu ci teg mais man damay bëre ci ak beneen adversaire pour Sénégal yëpp ñu xam ko ak monde lamb yi nga xam ne dañuy xaar combat Balla Gaye ak Boy Niang ñu wal leen ne Balla Gaye bu fekkee dafa dem bëre Gris Bordeaux man Boy Niang dootuma bëre ak Balla Gaye am na droit pour tànn adversaire bu ko neex moom lay bëreel comme moom am na droit tànn adversaire bu ko neex bu bëreel man tamit dama am droit tànn sama adversaire moo war a bëreel. dootoo bëree teg moom ci lamb wala. waaw doxuma loolu parce que man c'est Gaston Production moo tëgg sama combat ak moom. instant du ma wax ci keneen Gaston Production moo tëgg sama combat ak Balla Gaye jox ko avance jox ma avance te yéen ngeen xam début bi yëpp fu mu egsi ba fii moom dafa am droit ne dafay seeti Gris Bordeaux pour bëreeg moom avant Boy Niang te ñu xam ne Boy Niang moo njëkk a signé contrat te ñu xam ne Boy Niang moo njëkk a jot avance ci ñu Balla bëree yëpp Gris Bordeaux Balla Gaye dañ ko njëkk a dox mu yàqu Gris Bordeaux génn wax jël avance delloo Gaston ne duñ bëreeg moom donc man ba may ñëw di signé ak Balla amul benn combat bu dul Bombardier wax moom waxtaan dëgg rek moo neex ba ñu signé Balla benn combat la am boo xam ne moom la téye muy Bombardier à part Bombardier Boy Niang nga am comme combat maanaam xel mënul nangu nga bëgg a tëb Boy Niang jël beneen adversaire te ñun ba ñu demee stade bi dem nañu toog ak Père Gaston mais wax bu ñu wax nekkul wax bu tegu wax dalu suñu xel Balla Gaye dafa dem faju bu déwee bu wéree dina bëri yow mois de mai bu wéru day bëri Gris Bordeaux mois de juillet loolu wax teguwul xam nga tax wax teguwul dafa dem faju ji amul problème na dem faju ji mais bu faju joo ba ñëw mooy wër bi nga mbër bi nga war a bëreel moom ngay bëreel munoo waaw maanaam munoo tëb mbër dem jëri mbër munu ma feebar ci Modou Anta ma bëgg a wér ci Fadel làmb doxewul noonu léegi nag làmb ji mënul nekk affaire de deal affaire de mafia ñun doxewul noonu waa kat Boy Niang te ñun ay doomu Pikine lañu te Boy Niang mun nga ko gis ak ñu muy àndal mais dañoo staff boo xamante ni yàlla dafa leen may bu baax may leen teraanga ci réew mi ñu nekk ay kër ci réew mi bu ñu waree wax danaan mais suñu waree wax dañuy toog waxtaan ñu dañuy génn nga wax lii ak lii ak lii Balla Gaye nag suma histoire ak moom dafa yàgg maanaam suñu parcours lu làmb dafa yàgg merci man dama débuté làmb rek yàlla nattuma ak mbëru Géejawaay
sama combat yu bari non du débuté làmb bëri dóor sax mais bëri simple la commencé. yàlla nattu ma ak mbëru géejawaay parce que carrière day demee noonu ma commencé bëreeg marre bëreeg faram 2000 faram tuun yi bëri nañ maag moom daan na marre daan faram daan Pam Mbaay daan Eumeu Sène Junior daan Lamine Goro non mbapat bi laay ñëw pare waaw dañuy déglu rek ñu waxtaan bu ñu déglu waxtaan lépp dañuy waaw dañuy déglu waxtaan parce que waxtaan bi dafa am solo tamit ba dama ñëw fii pour leeral quoi ci mbapat bi laa commencé ci mbapat yàlla defal na ma daan marre daan Pam Mbaay ci mbapat daan Eumeu Sène Junior ci mbapat daan Lamine Goro ci mbapat daan faram tuumi ci mbapat donc fa la ma yàlla commencé ak ñoom ma dugaloo arène tamit sama adversaire ñëw féete côté boobu chaque jour dama koy wax ne nekkul maa géej waaye guerre parce que dama fa am ay dama naa fa am fa turandoo am fa ñëpp mais laa moom mu féete la côté boobu ma ñëw day ak kon mi nga xam ne temps yooyu moo nekkoon liet maam day ak mbiis day ak saa kajoor day ak les deux day ak guy gi day ak la dëggal deux day sàccet soo ko day la dëggal deux mais côté boobu damay wax mention spéciale parce que guy gi ak la dëggal deux xam lu tax parce que boo duggee seen gox am na fa def rek ñu war a bëreeg man dañoo bëreeg man sans ay dem gauche droite promoteur dafa dox suñu combat ñu ñëw dëggal seen bopp ñëw ñu bëre yàlla nag moo yor ndam la dëggal dama bëreeg moom war na ma mën a daan guy gi dama bëreeg moom daan ko war na ma mën a daan te la dëggal man bëreegu maa rakam man rakku Balla Gaye laa bëreel am fu ñu jaar ma duma ko ci laa ma daan ko muy sàccee te jour boobu noonu dama bëreeg guy gi ba pare défier ko moom Balla Gaye te duma ko nëb ma dëkk ko ñu wax ci ay wax duma moroomam lii ak lii Sa Thiès bëre ak nees parce que ñu ñëpp ay nitu làmb lañ moom mënu ma fee wax créer loo xam ne amul mu taxaw ci plateau bi daan ne booy fi nekk lii lay làmb nañ ñëw Lamine Samba ne ko mais combat Balla Gaye combat Boy Niang ak Sa Thiès mu ne combat baa ngi noonu dañ ma jox avance ma yóbbaale dugal la xam ci sama combat ak moom débat bi jug ñëpp bëgg ko man tamit ma nangu parce que am na foo xam boo fa bëggee yegg il faut nga jaar ci yoon bi ma nangu bëre ak moom man ak Sa Thiès ñu bëre ma daan ko ci avec la manière mu nekk champion tamit ma nangul ko ñu continué waat di dox sama combat ak Balla Gaye chaque jour dégg nga ko de gauche à droite midi nii lañuy bëree duñ bëree ak moom nii ak nii ba suñ combat dem ba taxawee donc wax dafa waroon jeex foofu parce que contrat moo ñu tënk te bëgguma bëree Boy Niang donc bul jël avance am boo jëlee avance am nga lekk ko yóbbu sa kër moom mu jël avance yóbbu sa kër da ngeen a war a bëre mais dama bëgg waa kër Balla Gaye muy moom ak estafam ñu comprendre benn affaire que ñun suñu combat ak ñoom fi mu toll nii fii dañ ko teg le fait que dañoo war a bëre wala duñ bëre mais ñoom buñ jëlee seen décision am pour tànn pour mënatu tëgg ñu tënk ñu ñëpp yow nga am pour tànn daanaka Gris Bordeaux ngay bëreen Boy Niang tamit dafay am pour tànn ne du bëre ak yow parce que loolu ku ne da koy am. Balla Gaye bu bëree ak Gris Bordeaux dem bëre ak Gris Bordeaux xam nga kañ la ñuy bëre man Boy Niang du ma bëre ak moom am naa plein droit ak suma staff dañuy seeti beneen adversaire moom tamit mu ko nekk carrière am parce que man làmb bëri na lépp lu bari lu ma war a def. même bu ma bëriwul ak Balla Gaye bëri na lu bari lu ma war a def ci làmb même su ma bëriwul ak moom sax daan ko dama bëri waa lu bari lu ma def damay dem ba bëri ñu ma war a bëri mu jeex ma dëpp joxe ay revanche du jël ay revanche parce que làmb loolu moo fi nekk. Boy Niang li ñu jaaxal mooy li nga ne contrat moo leen lié li nga ne moom la père Gaston ba su Balla Gaye fajoo bu wéree su wéree bëreeg yow su wérul bëreeg Gris Bordeaux loolu noo koy jàngatee. waaw ci mbër moo xam ne da ngaa xaatim ak bi ngeen di xaatim ci lan ngeen xaatimoon da ngay bëreeg Balla Gaye ci booy aat mi wala lan la parce que wér bëri waa ko wér du bëri moo xam waaw parce que non loolu lu mu la jaaxalee moo jaaxal Sénégal gépp bu ñu nëbbatuwul rek ñu waxtaan dëgg mën nga ni boo wëree da ngay bëre kii mais boo wërulee que da ngay bëre loolu du la loolu xamuñu fu mu tegu mais xam fu mu tegu nag moo tax ñu am pour jël suñu ay responsabilité ay xale lañ ci làmb nag mais dañuy sant yàlla bu baax a baax man amul sama benn morom bu ma départ man génération bu ma bokk muy génération Ama Baldé Lac Rose laa bokk génération Gouye Gui Sa Thiès Garga Mbossé man ñoonu laa bokk sama génération sama benn morom sama génération yabuma ak ku mu mënti doon dafa am fu ma jaar ak yow nekku mu mbër waab dañu la këf rek ñu tëbal la bëgg la yóbbu foo yeggu déedéet damaa bëre sama morom mu jeex fi mu toll nii soo ne Boy Niang ne dëpp bu dëppee tamit day jox ay revanche rek waaye amul benn moromam bu bees bu muy bëree dama jaar fu mu war a jaar ñafe sama laaj ba egg si fi ma rek ak nu mu mënta demee mun ko bañ a supporter war nga bañ ma supporter nga waxal ma lu ma neex bu la neexee mais fu ma yegg si dama ñafe suma laaj ba yegg si te ba ma ñëwee tamit taamu ma boo xoolee ñu naan début Boy Niang dafa difficile poids lourd parce que ñaar yi gën a métti bëree ci poids lourd laa dajal poids lourd li ñuy bëri yëpp ñaar ñu gën a métti bëree ci poids lourd muy Tapha Tine ak Lac de Guiers ñoom laa dagale donc sama yoon foofu mu metti
parce que ñi may bëreel ay pongal lañ yoo xamante ni duñ jël yenn risques yi te am nañ doole c'est seen poids nu mu toll donc foofu sama yoon foofu mu metti parce que su ma ñëwoon su ma neexoon damay taamu damay jéggi damay moytu am na ñoo xam ñu ngi ci làmb yàgg bëriwu noonu la dëgg am na ñoo xam ñu ngi ci làmb bay yegg bëriwu noonu Tapha Tine bu leen neexoon ñu yegg mais man defuma loolu dama ñëw bëre ñu mu bëre mais wax ji nga wax nii Fadel nu mu la jaaxal moo am moo jaaxal ñëpp Balla Gaye dama lay wax dama nga faju ji boo ñëwee boo ñaa mi fi da ngeen a war a bëri mais dama ba faju boo wéet boo ñëwee ngeen bëri war dama wax boo ñaa ak Balla bëreetuñu Balla yéeg mën nga bëri ñu ngay bëreet boo ñaa bëri du ngay bëreet loolu moo fi am amul ay dem gauche dem droite donc ñun xam loolu moo tax ñu xam li ñu war a wax parce que li ñu war a wax tamit dañ ko teg ci yoon duñu jekk nekk nii rek di wax nii mun naa ñoom bu ñu ma génnee wala ñu may sànni ay trac ma génn wax sama combat ak Tapha Tine bu mu jeexee ci jour bi da nga mel ni ñoom dañoo daan te sama combat ak Tapha Tine li ñu ci dugal seen loxo yàlla xam na ne parce que chance sal xam naa lépp mais làmb moo tëddee noonu bu la neexee ñu dugal ci seen loxo amul problème waaye déglu ma rek waa kër Balla Gaye sama combat la dagee sama combat ak Tapha Tine ni ñu ci duggee lépp xam naa ko sama combat la dagee lañ njëkkee parce que ñun ñëpp ci mbir làmb lañ ne sama combat la dagee yaa ngi bis sa ñaari bët di xool Serigne Balla Gaye ñëw na ci làmb ji ñu jàppale ko ci làmb ji dooreel ko ci làmb ji parce que booy ñaa moo tax waaw déglu ma rek dañuy waxtaan waaw benn lañ mais mosuñu gis combat la dëgg Ibnu ñëw ci làmb ji xaw ma Ibnu la xam comme naan non dañuy waxtaan dëgg rek sama combat lañ ko ñëw impliqué ko carrément ci combat bi parce que boo ñaa lay bëreet sama combat contre Tapha Tine tamit ñu dugal ci seen loxo ñu ñëpp ñu xam ko léegi loolu lépp dafa jeex ñun Balla Gaye dañ ko bëgg a wax ñun waa kër booy ñaa liñ ko waxal liñ ko manigancé tegal ko pour mu dem indi certificat médical bu woon ne mënu bëri mois de mai mois de juillet lay bëri te juillet lay bëri loolu yëpp jaratu ko jarul indi certificat médical jarul leeral da nga pare pour bëre gi dama bëre gi mais ñun am nañ droit dootuñu bëre ak yow ñu dem seet benn adversaire parce que laakul am nga droit tànn say adversaire ne kii ngaay bëre ak kii mais booy ñaa ak Estafa am nañ droit tamit tànn seen adversaire dañ leen koy nangul pour bëre ku leen neex. booy ñaa man li ma lay laaj mooy que bu fekkee ne Balla Gaye demal faju ji boo wéree bëre ak Gris Bordeaux boo wérul bëre ak booy ñaa avant ba nga xamante bi ni moo fa nekk avant ba laay wax avant ba fa nekk contrat bu fekkee ne bëre woo ak ki nga xamante mooy Balla Gaye 2 xaalis bi nan lay dem. waaw donc dégg nga loolu yëpp ci Père Gaston la rek ñoom suñu papa la boo xamante ni dañ ko waa déglu ma Père Gaston suñu papa la boo xamante ni ñun dañ ko jox ci respecté ko mu nekk koo xamante ni ba mu ñëwee ci làmb yokkul wàññiwul dafa yokk ñun day duñu wax lii tey suba ñu wax lele mu nekk suñu papa bu ñu respecté di ko ñaanal mu yàgg ci làmb bu baax na li muy doxal ci làmb mais moom dafa am loo xamante ni moom liyee maag moom mu jël xaalisam jox ma donc après loolu maa ko tànn maag moom la ak sama staff ak moom le fait que dañ koy delloo xaalisam waxtaan la le fait que dañuy jox beneen combat waxtaan la mais li ñu bëgg a leeral mooy waa kër Balla Gaye ñu xamal ko Balla Gaye xam ko ñu nekk ci ginnaaw xam ko ak ay sinab katam ñu xam ko non damay wax man waxtaanu man reetaanu man waaw comédie wu ma quoi dama leen di wax pour ngeen xam lu may wax quoi yaa ngi dégg ñoom ñëpp ñu xam ko parce que waa kër Balla Gaye dafa ñoo xamante ni dafa am fu ñu jaar maa ñoom mais dama leen bëgg a xam ñoo xam ne fii yàlla rek moo fi nekk fii kenn mënul dara suñu borom rek moo mën suñu borom moo mën moo tax ñun loolu lañ xam ay taalibe Cheikh Sall ba mais dañoo xam loolu moo tax wax bi mu bëri yëpp déggoo ñu wax ku ñu sànni ay xeer génn wax ñu ay da ngay wër rond-point ay lii ak lii ay doomu mbër yëpp déggoo ñu wax mais suñu moom dafa àtte ñu xam ne yàlla la fi ne kenn naw fi te ñun faaluñ kenn ragalun kenn ak ku mun doon boo ñaa nag dafa nekk mbër boo xamante ne dafa am mental boo fa dafa ñu mu àndal man yenn yi le fait que seede yàlla le fait que sax sama combat ñoom mën nañ ko tourner wëndeel ko parce que sama combat ñoom mënul yomb parce que man nekkuma mbóor boo xam ne ay sinab wane ay gàllaay ay sinab yéeg ci ay guub moo day déstabiliser man nekkuma genre mbóor boobu te man doomu Pikine laa du ma nelaw donc am na loo xamante ni Balla Gaye xam na ni Balla Gaye moom mi nga xamante ni carrière am presque du mu bari 5 ans 6 ans moo ci des moom nga war a wutal yoon di ko xoolal fu nooy muy dem ci Gris Bordeaux wax ma laa boo ñaa mi nga xam dafa nekk ci yoonam moom bu yàlla defee jàmm rek ci moom ak ci man dafay bàyyi ma fi donc booy xool yoon di ko wutal yoon muy wut fu nooy naan day tourné booy ñaa bàyyi ko fi dem jëli gi rek yooyu parce que jàpp nga ni dafa nooy non ñun duñ doxee noonu de waaw non boo jàppee loolu yow def ni da ngaa war a defaru ci Gris parce que ñun xam nañ lépp xam nga mbiri làmb ñoo fi ne man lu ma wax fii balaa ngoon day dem Géejawaay foofu tamit loo fa wax balaa ngoon dafay si parce que dëkkuwaay bi waaye si ñu ngi may jàng seetaan en direct mais si pour wax ni dëkkuwaay bi soriwul te boo tegee réunion sax waxtaan tënk balaa muy fajal Pikine da koy yëg parce que ñun dañoo roofroo ñun ak ñoom tamit loolu lañ am fii donc nag booy toog ne non sama mbër bi fi mu toll ni baaxagul wala pareegul li ma def direct ci Boy Niang il faut ma jël Gris di defaru soog a ñëwaat. Gaston Production présente.